jumaa ji biñ ko tàmbalee dëgg la def na diir waaye dara waralu ko ndax Hizbut Tarqiyyah bu songoon jumaa ji am pas-pasu def lii rek yem ci ñetti at du ko weesu ñu liggéey ko ak dayo bi lu mu mën a toll waaye nag dañ koo liggéey ci anam goo xam ne dañ naan ki fi toogal Sëñ Tuubaa yitteem mooy suñu programme ñun duñu amal suñu bopp suñu programme bopp dañ naan ku fi toogal Sëñ Tuubaa loo ñu wax rek loolay suñu programme te dañ ciy dem ba jeex takk loolu nañ ko àndee woon ak Sëñ Saliou 1995 octobre la ñu tegoon xeer wi tàmbali ko xam nga ne boobu léegi def na fanweeri at mais dañ koy yóbbu normal rek bu ñu sëñ bi joxee ndigal ñu ne ci. dara lu dul Sëñ Saliou bu ñu joxaan ndigal dañuy bàyyi lañ doon def ne ci sëñ bi su digal li pare ñu ñëwaat di ñetti waat. ma ñaanaat membre yi ñu mobiliser waat ndax bisub tey bi li ko taxaw du jóg mooy dafa tombe rek ak ubbi jumaa ji mais dafa am sëñ bi daa woote jumaa ju mag gi nag jumaa ju mag gi mooy farata ji de ñun bii dañ ko daan bokk rek dañ ko daan bokk di ci def saa bu ñu amee jot def ci dara waaye jumaa ju mag ji sëñ Muntaxa woote na ko tey jii kon bi mu ko wooteeg léegi dañ ne ay soldaar moom kenn waru leen njëkk a jóg moo tax ñu jóg am as tuut soo xam ne dañ ko tàmbalee jox nañ ko ñeenti téeméeri millions ak ñaar ñu tegal 750 000 waaw loolu lañ ko jébbal muy 715 000 maanaam 402 millions 715 000 francs CFA ñu xeeb ko nag lool waaye lenn la ñu dalalee suñu xel mooy première tranche la dootuñu ko àpp ci xaar atum déwén naan dañuy defaat ziyaaru déwén déedéet na membre yi laxasaayu waat xam ne Sëñ Tuubaa li ñu yor yëpp moo ko moom